leen jaajëfalaat te ñëwaat fi nga xamante ne mooy seen émission Sala Yaay Nder fi nga xamante ne mooy Semmo TV dëgg neexul barke yonent bi xale bi nga xam ne dafa xew ci jamono foofu nga xam mooy Djiné Kabaraay ñu ñëw fi nga xamante ne mooy cité Promakap ci Petit Mbao ànd ak xale yi cité dëgg neexul Cheikh sama micro dama bëgg nga topp ma ñu tukkal jamono. Ya madam digel may ko tambi ma doli ba ambiance bi ñu bàyyi ci biti ni mu neexee xale yi ni ñu paree ndax dëgg neexul nag ay doomi Bour Gueweul lañ ay sabar dañuy yëngal waaye ginnaaw ba nga xamante ne dugg si nañ ci biir kër gi nag nga xam ne mooy kër maman Gentille parce que moo waxoon nag ni na àdduna bi yëpp génn parce que moom day génn gay semu maa jigéen daagu semu sem mooy bàyyam semu mi ci ngile semu mi ci root naar nanga daw ndax dañuy def tànn biir ju mel ni njaarim fii barke yonent bi képp ko bëgg maman Gentille nag maa nga bëgg rama docteur jeeg ji na nga xam ne lépp fii lay xewe ñu ngi woo waa Petit Mbao yi yëpp nag ñu ngi commencé première porte ba ca géej ga ñu ngi woo cité Adja Marème Diop ñu ngi woo cité Ndeye Marie ñu ngi woo ñëpp ñu ngi leen di woo. maman Gentille nuyu naa la. maa ngi lay fay ki ne sama xarit sama doom ki ne Ndiaye madame Ndiaye. waa dëgg neexul déggal lii bàkke yonent bi ba tax na lii tax kër géwél neex déggal sama yaay na ma nuyoo waaye yaay. gannaaw ba ma la nuyoo nag ma lay laaj lan nga xam ci xale cité bi nga xamante ne danga leen a dajale nekk seen yaay nekk ci seen biir te nga mag leen lool nag mën leen a jur. waa xam nga loo gis rek Ndiaye ci jàmm rek la xaj ndax man xale yi maay seen yaay te man yàlla dafa am lu mu def ci man du doom ji ma jur kese mooy sama doom ki ma jur ak kiñ ma jural yëpp doom laa ko téye dama bëgg ñoom ñoom nekk ci jàmm ñu fekk si ma ci loolu xale cité bi tey nag def loo xamante ni lu rëy la ci man macha allah jiital ki nga xam ne mooy baas. ñu waaxu ba ci sama buntu kër laange ko fi dafa am lu ma waxoon ca publicité ba nag ku bëgg maman Gentille ku bëgg a gis Baara Mbaye maman Gentille na ko xaar ci biti. waaw suñu 72 heures bi moom macha allah kon xam na ni commencé na mi ngi nii sabar yaa ngi rek bool yaa ngi tege piano baa ngi jolli waaye nag suba randonnée la ñu wax bu subaa dañuy randonnée gannaaw suba dañuy set setal macha allah bëgg rek suñu cité bi gën a dox ñu gën a jàppoo di def lu baax di wax lu baax. lii daal moo war a 72 heures bi. système dafa mel ni maman Gentille mi namul mere stress de dafa pare te dafa sol baawam bu dëgër dëgg neexul waa ba tax na maman Gentille ji maa ngi lay jaajëfal di la delloo njukkal waaye xale yi tamit nekk nañ xale yu neex a boot parce que mën ngaa boot xale nag fekk ca ginnaaw ga mu lay matt dëgg neexul système mu jaajëfal naa la.
waa Sémou ba tax na bañ jógee ci maman Janté xam nga ni foo gis maman Janté rek xamal ni buur géwél lañ ca wet ga sama papa ji nga xamante ne daf maa bëgg safoo ma faale ma yëg ma lool nag papa nuyu naa la. maa ngi lay fay suma doom suma xarit suma soppe Kiné Ndiaye di nuyu adduna bi France Amérique États-Unis partout di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoo ànd ak yow muy Suma TV. papa dama gis ne que maman Janté dafa nekk yaayu xale yi waaye yow it dangaa nekk papay xale yi nga jiital leen sonn ci lool nag dagg say activité ak say yitte suba ba léegi maa ngi fi ci nga xamante ne mooy émission Sala Yaay Nder papa ma bëgg lépp leer ci nga xamante ne mooy xale yi cité. merci Sala Yaay Nder waaw dana nekk ci 72 heures 72 heures bi nag ñi nga xamante ni ñoo ko organisé mooy xale yi cité nag ki nga xamante ni moo ko jiite moom mooy Bass mi nga xamante ni mooy président bi moom nag moom yàlla def na mooy président bi moom lañ jiital ci ASC bi mu ànd ak xale yi cité ñu lëkkaloo ak cité yi nga xamante ni noo nekk ci environnement bi mel ni Adja Marie cité Adja Marie ak cité Fijorol ak cité Somessi ak cité Dabaax Malick ñooñu noo dajaloo nekk benn bokk ndey ak baay di préparer 72 heures bu rëy 72 heures bi nag gis nga yéen a ngi dégg sabar yéen a ngi gis lépp li xew mooy tànn béri ji donc suba ci carton yàlla nu war a def soirée bu mag mais soirée bi dañ ko reporté incha allah ba le 17 août ci weer wi nga xamante ni ci lañ dugg ndax dañu bëgg ñëpp ñëw ci soirée bi ñu def ko aussi ay prévente yi nekk 1000 francs le jour J nekk 1500 et ci biir loolu dimanche nag am samedi bi aussi muy suba am nañu final boo xamante ni nu ngi koy defal ki le fa Mbay Ndooy ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te yeexenu nu ngi koy defee fii ci incha allah ci statu Mbaaw bi di woon nag autorité yëpp waa Mbaaw waa Kër Mbay Fall waa Pikine autorités yi nga xamante ni daal vraiment noo nekk ci ginnaaw le président de la République son excellence le gardien de la constitution monsieur Macky Sall ci biir loolu te dimanche ja war na noo def benn randonnée bi aussi di woo paa yi di woo jeunes yi di woo xale yi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp lan woo pour def randonnée bi nga xamante ni dañuy defar suñu yaram et loolu mooy li nga xamante ni moo li am ginnaaw loolu nag ñu ngi gërëm président Bass mi nga xamante ni moo jiite mbir mi di gërëm aussi Ndey Diop mi nga xamante ni c'est la présidente des filles ou des femmes ànd ci ak ki nga xamante ni aussi mooy seen grande sœur mooy Nassira Ndiaye di gërëm maman Janté mi nga xamante ni aussi lu jiin njaagate mooy njaag parce que c'est la présidente commission culturelle parce que man la ñu jiital ci loolu aussi en tant que homme di gërëm aussi imaamu jàkka yi nga xamante ni mu noonu séq ni ñeenti gox yi di gërëm aussi chef de quartier yi ndaxte ñoom aussi nekk noonu ñoo xamante ni dugal nañu seen loxo ci mbir mi et nag di préparer ay setal ci bépp gox boo xamante ni tudd na la te yemalewuñ ko rek ci lu jëm ci li ñuy wax Mbaaw mais Kër Massar ak Pikine ak fu ma di doon di woowaat ki nga xamante ni ndeysaan mooy honorable député Moustapha Mbeng mi nga xamante ni vraiment jiital nañu ko ci mbir mi di ci woo ki nga xamante ni mooy Ñoxo Baay Diouf di woo Malick Sarr ak ki nga xamante ni c'est le ministre de l'environnement monsieur Abdou Karim Sall kon ak le maire aussi de la commune ñoom ñëpp woon na leen kon bàyyi wunu kenn di wax nag dañoo def li rek ngir bokk ndey ak baay jàppoo Sénégal jëm kanam. waa papa nag ginnaaw ba ma la jaajëfalee ma lay laaj ndax di nga génn ci sabar gi taaral xale yi ndax buur géwél nga nag dëgg neexu te ay sabar da lay yëngal. dama ni sama tànk bi ma xëy suba ba léegi dama ko raxas ba fi ne moo raw élastique waxuma la génn waaye damay naaw di yéeg ci kaw fiil yi. ba tax na Chef Sémou sama caméraman dégg nga loolu nga xamante ne moom la suñu papa buur géwél wax waaye nag ñàkk ma ca tey ba maa géwél ngoone jee maa ngi lay jaajëfal bàyyi buur càmmeñal buur. dama bëggoon a remercier rek ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw yor caméra commencé ko ci TFM mi nga xamante ni ndeysaan man ànd ak madame Ba mi nga xamante ni vraiment jàpp na ci liggéey bi ak ki nga xamante ni mooy Famara Sagna ak ñi nga xamante ni mooy équipe bi mu yabal mooy maam ñoom ñu ngi fii ci biir mbir mi di remercier Diarra moom itam mi nga xamante ni aussi indi na matériel am jàpp ci ak ki nga xamante ni aussi mooy Suma TV ànd ak yow soxna si
tur wi naan ci la sax. Kiné Ndiaye madame Ndiaye. Kiné Ndiaye madame Ndiaye ndeysaan di sama doom di sama xarit di sama soppe di leen ñaanal yàlla Somo TV jëm ca kanam ndaxte Somo TV moom lépp loo xamante ne rek bëgg nga ko xam wala mu rëcc la boo duggee ci internet bi ba jëm YouTube rek boo tàppee Somo TV rek incha allah daal di koy gis kon sant na leen gërëm na leen. kon Somo TV dégg nga loolu noonu xam naa ne ku xewle te wowoo Somo TV jarul ngay làng barke yonent bi ndax mooy jëndee cameraman yi waa maa ngi leen doon jaajëfal fii laa ñëwoon nga xamante ne mooy kër Maman Gentil maa ngi leen di jaajëfal waa àdduna. ndeysaan di professionnel bu mag di muy def man ko loolu barke yonent bi ndeysaan na fekk muy def ci lay tukkee fu ne dugal série is madame Diop waa madame Diop ana madame Diop Marème yow xam nga ne kër gi dafi folu ñaaw ndeysaan baax ak bëgg xale ya tax ñu tuddal bis bi waa Marème dama bëgg nga woyal ma Marème déjà. waa Somo TV damaa gis koo xamante ni dafa jongo ma def palamaanam tubaabe silwise lool ma ñëw ci moom laaj ko naka la gisee sabaru xale yi soxna si nuyu naa la. maa ngi lay fay lu bare bare. ah nu tudd ak lu tax nga ñëw ci sabaru xale jigéen ñi. waaw bu ma nuyoo àdduna nuyu diaspora bi du la nuyu yow mii ndax sama soppe nga depuis sànq ba léegi maa ngi lay xool ci géew bi. waaw soo gisee ma ñëw ci programme bi mooy dama fay loger yàggul fii laa dëkk ci ginnaaw mais yàlla dogal ma ñëw di seetaan si yem ci samay mbokki artiste ñu ne ki koy organiser ASC bi moom moo yor culture bi moo tax ma ñëw di seetaan si mu ne ma demal kër ga def ba mu baax ñëw magal xale yi loolu rek a tax ma ñëw pour jàppale xale yi. waa Chef Sémou lii moo lay wane rek jàmm rek moo am solo dégg nga kii nee na dëkkandoo bu bees sa waaye bu xale yi reewoon du ñëw ci yàq activité am yëpp ñëw ci sabar bi ba tax na maa ngi lay jaajëfal di ñaan ki ñaan ci jongo ma gi nga ma wax kii ñàkk na ki ñaan
tuwar fakala macha allah sama xaala xiina ndaama soxna si nuyu naa la. fay naa la bu baax maa ngi lay nuyu bu baax. waaw ma gis nga dagg sa activité yëpp ñëw ci nga xamante ne mooy xale yi Cité may laaj lan moo waral sa teewaay tey. waaw tey sama teewaay lu fi war a tey mooy contentement ak mbégte ndax tey xale Cité bu ñu wootee damay wuyu si ndax dañoo nekk ci koñ bi nekk xale yu baax.
aawo gën a neex ñaare bilaay aawo gën a neex ñaare ñaareel gën a neex aawo ñaareel gën a neex aawo waaye sax papa li ko moom moo leen gën a neex ñaareel gën a neex aawo nit ñi ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii ku ne di yëngu ñoo ngi nii papa daal ñoo ngi nii dugal yëngu ñoo ngi nii ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii dugal yëngu ñoo ngi nii papa daal ñoo ngi nii dugal yëngu ñoo ngi nii Nasira dugal yëngu ñoo ngi nii dugal yëngu ay dugal yëngu dugal yëngu yow papa daa ngi nii dugal yëngu ay dugal yëngu gis mbàcc gi jëriñ tata mbàcc gi jëriñ Rama bajenu nabu nana Abdoulaye bajenu nabu nana Alaji sukile waezai Dukuru jajani Alayi yangi bisiba Wahal ay waiza waa Semon TV ba tax na nee naa la émission Sala Yaay Nder fu ne lay génn ak yow bàkk yonent bi damaa gis xale boo xamante ne dafa jongoma lool ndaama macha allah sama xaala xii na soxna si nuyu naa la. tey naa la Kiné Ndiaye. maa yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. waaw dama laa gis nga dagg sa activité yëpp ci guddi gi te ku ne xam na ni borom kër yëpp a ngi seen kaw lal ngeen war a toog attaayaal leen ma gis nga dagg sa activité yi ndax xale yi pour lan la lool. ah affaire bi moom ñun ñooy jeunes koñ bi ñoo ko war a neexal moo tax ñu ñëw rek def suñu participation ñëw teewe ko waaw yaa ma gën a xam ASC bi ñun suñu ASC bopp la koñ bi bu neexee ñoo ko neexal bu naqaree ñoo ko naqareel kon boog dañoo war a ñëw mu war a neex ñu ñëm ñu génn moo tax ma ñëw. ba tax na Semon TV nee naa la dëkkandoo lii lay jariñ moroomam dégg nga kii neen dafa dagg ay activité am ndax xale koñ bi kon xam nga ne yaru rek a am solo kon sama caméraman dama bëgg nga topp ma.
naa la dañ lañ ma tuwa sànq ci suuf ne ma kii mooy présente jigéen ñi Ndeye Diop nuyu naa la. fay naa la. ba yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm. ma gis ni sa taxawaay ci suba ba léegi nee naa la Semo TV dafa sob fu nekk lay génn ak yéen suba ba léegi ma gis nag yaa xale yi nga sonn lool nag ma waral lool lan moo ko waral ak xale Cité. xanaa bëgg sama ASC rek ak sama koñ aw ma dara lu dul sama ASC loolu rek a tax ma sonn si lii si suba ba tey kontaan trop si ñoom xam nga woote ñu wuy si la yomb kontaan naa trop franchement neex na lii lañ doon ñaan ñëpp génn nañ koñ bi daal na neex rek looloo ma jublu woon si lii. waa Semo TV dégg nga nay li mu wax nee na koñ bi daal na neex ndax ay càmmeñam a ko yor ñu jël coupe dem ca kanam daal nee na looloo ko ñor waa Ndeye seen 72 heures bi lan moo ko waral. 72 heures bi xanaa ASC bi doon def benn kii nu mu tudd benn tournoi pour suñu benn mémorial pour suñu ancien président ASC ma koy kii de passage suñu di ko ñaanal yàlla parce que daf fi nekkoon nekkatu fi muy Mbaye Ndoye moo waral 72 heures bi yëpp ñu koy rendre hommage ASC Xale Cité parce que lim ñu defal mooy président boo xam ne dafa yàgg a jàpp sa ASC bi mayo yu ASC bi ñu ko sol c'est grâce à moom di ko ñaanal yàlla fa mu nekk gën a ko fii mu jigee yàlla yërëm ko yóbbu ko si àjjana yu gën a kawe franchement loolu moo waral 72 heures bi. waa Amine Ndeye Diop waaye damaa gis koo xamante ne dafa ñëw ci Cité bi tamit fi tuxusee yàggul muy baas mu jàppale leen lool na ñu déy ma ko may wax lan ngay wax ci baas. Nasira. baas. Mbaas maman Mbaas. baas. waaw monsieur Baas moom amuñu fayam parce que nit. du moom moo choisir boppam ñun ñoo ko choisir parce que gis lu rafet lu muy def si koñ bi bëgg ASC bi avant muy nekk président mënoon ne sama yoon nekk si ASC bi mais monsieur Bass dañuy dem këram di ko déranger luñ ko laaj mu jox ñu ko amuñu fayam jël xaalisam di ko def si ASC bi ñuy takkal këram lu nekk ñu def ko looloo tax ñu jël ko tey def ko suñu président amuñu fayam muy dox ci social ci jàkka yi bu ñu demee bay nettoyer jàkka yi c'est grâce à moom lu baax lu ne mu ne ASC bi loolu rek a tax di ko ñaanal yàlla amuñu fayam mu yokku ba yëg ko franchement ASC bi amuñu fayam monsieur Bass. waa Bass dégg nga li la xale yi ñaanal dama bëgg nga yokku ba yëg ko ci bàkk yonent bi waaye nag fi ma génn yàlla Kumba Fall Ndiaye gawloo mi ci gàddaay machine ma batoon Ndiaye lépp yow la. Semo TV nee naa la sa émission Salla Yaay Nder fu ne lay génn ak yow Nasira Ndiaye ngi noonu xale bi xew ci jamono xale bi nga xam ne kenn dootu ko laajte ndaama xale bi nga xam ne namul mere stress Nas nuyu naa la. Nas nuyu naa la. fay naa la Kine. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. waaw damaa gis nga dagg say activité yëpp te ku ne xam na ne taalibe Cheikh nga kër ga nga war a toog attaayaal ko ma gis nga dagg say activité def ba mu baax tuwaar fakkaala macha allah ndaama ñëw ci bis bi lu ko waral. waa dëgg neexul li ko waral mooy damaa nekk Cité Promocap boo ko ASC Xale Cité ndax ku ne xam na ne Promocap dañuy xàccandoo di doorandoo boo déggee ñu naan l'union fait la force Promocap la yow Kine Ndiaye yaa ma gën a xam Petit Mbaaw lu ñu yëkkati damay jug lu ñu xàcc dama cay nekk ba mu neex ndax ñun dong la nag waaw. waa gis nga Semo TV nee naa la émission Salla Yaay Nder fu ne lay génnati ba tax na Nasira Ndiaye maa ko bëgg maa ko tippoo njàq ma ca tey ba maa géwal ngoone jeey ba beneen yoon naas jàppale xale yi dooleel xale yi madame ma ngi nii toog kenn dootu ko naataambe kenn dootu ko wane damaa bëgg ngeen di ko jàkk toog ndax jëkkëram jàmbaar la soxna si nuyu naa la. maa ngi lay fay. yaa ngi am jàmm. waaw alhamdulilah. ba tax na yow yaay soxna prési te li prési def dafa rëy te boo ku mu neexoon nag nga toog sa nekk sa nopp jëkkër ndax ñi yor bari na lool nag nga gis muy jàppale xale yi ma xam loo wax ci loolu daal loolu laa bëgg a xam. macha allah dafa nekk rek moom ba nga xam ne sportif la nekk sportif nekk xale tamit mu ñëw dëkk si Petit Mbaaw fii ku nekk bu dëkkee Petit Mbaaw soo bu nekkee boo xasee bu dëkk si gox da ngay jàppale gox bi mu ànd ak jeunes yi nag vraiment ñoom tamit ñu vraiment ñoom ñëpp ñu ànd def benn vraiment aw ma ci contentement rek laa ciy gis. waa Semo TV nee naa la kii jigéen ju baax la te jigéen ju baax boo ko gisee da nga ko naan jàkk bul ko piis barke yonent bi bu ko neexoon ko ci nopp jëkkëram ba mu ñëw ni ko li ngay def bu mu jëm kaw te kenn du ci mën dara ndax mooy mu njël ko jëkkëram nag dëgg neexul waa soxna si jaajëfal naa la.
Samo TV damaa taxaw ak xale boo xamante tuwar fakkaala macha allah maam ay dara yóbbul ko dara moo tax ma la jigéenu Sénégal ku ci xeesul da ngaa ñuul te ñëpp rafet macha allah soxna si nuyu naa la. soxna si fay naa la. yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. ma gis ne nga dagg sa activité yëpp ñëw ci sabar bi ma gis nga def sa hôtesse lan moo waral lool ci xale cité. waa tey xale cité ñoo ñu boole nag ñun dañoo dëkk Petit Mbaaw gis xale yi di ànd ba paayeeg mère ñeeg ñëpp daal di ñëw ànd ak ñun nag ànd bu am solo bi ñuy ànd léegi di suñu président Bass jël xaalis bu bari teg ko ci suñu loxo ni seen cité yéen a ko war a neexal leen ko ñu def sabar bu am maanaa bu ni mu def suñu hôtesse suñu garaaw daal di falaale ci di ñaan yàlla suñu ASC bi dem ba nekk ay ASC yoo xam ni ci yëpp yi ñuy tudd dañ ko ciy boole di ñaan yàlla nag coupe bi ñëw ci ñun neexee yàlla. waa Samo TV dégg nga xale bi di génn wax nee naa la émission Sala Yaay Nder fu ne lay génn fu ne lay taxawee xale yi pare yee ñëpp lay génnee barke yonent bi Samo TV damaa bëgg a tontu ma. Samo nee naa la émission Sala Yaay Nder fu ne lay génn jow gis nga ma xale bu jongo bi xale bu taaru lool war fakal la macha allah sama xaala xii na soxna si nuyu naa la. fay naa la Kine Ndiaye ci loo ne. yaa ngi am jàmm bu baax. yaa ngi ci jàmm. soxna si ma gis nga dagg sa activité yëpp ñëw ci sabar bi lan moo waral lool. waaw kontaan rek muy suñu ASC ñu bokk koñ bi ñu assisté ñëw teewe leen mu nekk ASC ñu am jom macha allah ñu ñëw teewe leen. waaw ba tax na Samo dégg nga li mu wax nee na xale yi dañoo am jom te war fakal la macha allah te moom jom moom lépp moo tënk lépp daal waaye damaa bëgg sama cameraman ñu xuus ci biir sabar gi ndax xale yaa ngi baara mbay. waaw li jaral baba li ma jaral bari na dogal jaral baba li ma jaral bari na bu baax jaral baba li ma jaral bari na bilaay jaral baba li ma jaral bari na yow na sama yaram bi yow laa wax rasik de boteur waaye di leen may leeral rasik de boteur rasik de boteur waaw rasik de boteur waaye xam nga tukki ay xol yi sore ay ma sore sore kay waaye sa boose ba tax na Samo TV nee naa la damaa gis xale boo xamante ne dafa xees becc ba pare soo rouge soxna soo xamante ne tuwaat fakal la macha allah soxna si nuyu naa la. fay naa la ci loo nekk yaa ngi ci jàmm. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi ci jàmm baax ça va sant yàlla. lan moo waral sa teewaay tey fii ci tànn beer bi. ah waa ASC bi dañoo organiser tànn beer gu rëy waaw ma def teew nii yaa ma gën a xam felaale ak sama mbubu felaale yaa ma gën a noor tànn beer gi neex waaw Nasira jiite ko waa ASC bi yaa ma gën a xam. ba tax na Samo TV dégg nga li mu wax nee na dafa ñëw ndax xale yi cité tool fa kala macha allah yéen waa Sénégal yéen waa àdduna sama rakk jaa ngi nii nee leen ko jàpp ko kenn bis topp ma waaw ba tax na Samo TV ni ma la ko waxee woon rek tool fa kala macha allah ñi nga xamante ni moom lañ leen andiloon moo ngi nii ci cité Promocapp fii ci Petit Mbaaw ba tax na nag maa ngi jaajëfal sama yaay jooju maman Gentil sama papa Bourguel maa ngi lay jaajëfal Nasira Ndiaye Rama docteur ak maman Mbass ak maman Sophie ak sama rakk jooju nga xamante ne mooy béykat mbéy mi tuwaat fakkaala macha allah waaye nag ba ma gërëmee ñooñu ba pare nag dama ciy teg Samo TV ba tax na ba ma gërëmee ñëpp nga xamante ne damay gërëm nag sama góor googu nga xam ne mooy Papa Ndiaye ñaax ma ca tey ba maa jëwal ngoone Ndiaye bàyyi buur bàyyi Sophie sama góor dëgg neexul waaye nag damay jaajëfal sama caméraman muy Samo TV nga xamante ne mooy séeri mi tudd bàyyi buur ak Kia dëgg neexul Samo kon ba beneen yoon ci émission baa ngi noonu dëgg neexul waa Sénégal waa àdduna émission baa ngi noonu ni ma leen ko waxee woon moo ngi noonu ciao ciao ba beneen yoon